jërëjëf il est actuellement 20h25 auditeurs yu Mouhalim Info xabaar bu ñu signalé léegi ci ak jàppante bu dox ci diggante Baye Fall ak lenn ci ay ñi yu nekk fii ci dëkk bu sell bi ji Touba ñu ragal ne nag la ngeen mën na caa xew ñu bëgg nag kilifa yi daal ci def intervenir balaa leen da ca xew soxna si ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziar. waaw maa ngi lay ziar sama nijaay. waaw fàttali tur ak sant wi. maa ngi tudd Koumba Ba. lan moo xew exactement fi nga nekk noonu fan la ci Touba ak lan moo xew exactement. waaw yoonu Touba Belel. waaw. léegi fi tolloog waa daan. waaw. xeex bu metti moo fa am. ah. diggante Baye Fall yi ak dongay sëñ aas yi nekk foofu. waaw. léegi nag ñu ngi sànnante ak ñoom ay xeer ñoom ñu ngi ŋàbb ay ngànnaay ñu ngi dóor am na kenn kuñ ci dóor ba mu sonn sax dugal nañ ko ci seen oto yóbbu ko. kuñ ci dóor ba mu sonn. ci côté Baye Fall yi la wala ci côté ñeneen ñi la. côté Baye Fall yi am na ku ñu tëjoon ci kër ni fokk ñu dóor ko. waaw. waaye ñeneen ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa taxawoon doon seetaan seen yoon nekku ci ñu jàpp ci kenn. waaw. koo xam ne mën nañoo wax sax ni moom sët la ci sañu blaat sax. waaw. waa ñu jàpp ko dóor ko ba mu sonn. waaw. dugal ko ci oto. yóbbu ko ñu ngi wër ak moom fi mu toll nii actuellement xamuñu fu mu nekk ak moom. léegi moom actuellement ñoom bàyyi nañu wala ñu ngi sànnante xeer ba léegi. déedéet bàyyiwuñu ba tey ñu ngi sànnante xeer ak ñoom. yow ndax xam nga mbir mi nan la demee dëgg maanaam lan moo indi jàppante bi wala xamoo ci lu bari. jàppante bi dañoo wax ne dafa am benn waa ji doon laabi otoom. waaw. léegi bi ñu ñëwee ni ko dañ lay wat ñu ni ko duñ la wat ñu dàqante moom mu dugg ci otoom daw ñu dàqante moom léegi benn Baye Fall bi dugg ci biir kër gi. waaw. léegi waa koñ boobu nag ni duñ ko bàyyi mu dem noonu. loolu moo indi scandale yi. léegi yaa ngi wax léegi ne dañoo bëgg kilifa yi yëg ko yaa ngi wax ne faaw ñu intervenir balaa leen di xew ndax da ngay ragal ne mbir leen mën na cee xew. man de bu ma sañoon kilifa yi maanaam intervenir ci balaa daa xew. waaw. fan la exactement waxaatal ndax bu ñu ko déggee mën faa ñëw fan la exactement. boo jéggee corniche si Touba Belel bi fi ñuy wax nga gisu waadaan. xam naa waaw waa sa njéeri waadaan yi dëkk. xam naa foofu. waaw foofu la. baax na kon baax na daañu ko jàllale léegi pour kilifa yi mën koy dégg ngir nag intervenir. ngir balaa leen di xew jërëjëf soxna si bëgg nañu lool soxna Koumba Bala woon di ñu leeral jàppante yam actuellement nii ñiy wax ak yéen fii ci boo jéggee corniche su Belel coow dox ci diggante Baye Fall ak ñenn ñoo xam ne dañu leen a bëggoon a daal teg ci aw yoon ci lool ne ngi dañ koy def sëñ bi da koy tere ci dëkk bi moo indi ak jàppante kon bu kilifa yi déggee rek mën a gaaw intervenir gaaw balaa leen di ca xew ndax soxna si kat nee na ragal na ne bu ñu gaawul ñëw bakkan mën na cee xente ne kilifa yi ñi ngi dégg ci audio boobu ñu dugal léegi buñ ci mënee gaaw réagir police wala gendarmerie ndax kat soxna si ni mu ñu waxee ne moom la jàppante bi mel fële fee ca boo dépassé corniche Belel moom daal nee na tidd na ca nee na sax daal bu seyoon si Muntaxa réagir si gaaw ndax regal na bakkan lor ci nee na nag dañuy sànnente ay xeer ndax ñàkk digg gu dox seen diggante talibé yi Baye Fall yi ak yeneen bokk talibé yi nekk ci dëkk bi te ñu ñëwoon bëggoon leen nag teg ci aw yoon ci lool ne suñ bi da koy tere ci dëkk bi te ñu koy def loolu moo jur seen ñàkk déggoo xam naa nag ñi woo kilifa yi bu dekkente daal ñi ngi dégg ñu gaaw réagir ci ba xam balaa ci leneen di xew ndax sànnante xeer daal la ñuy def mu wax na sax am na kook dañ koo dóor boow daal mu sonn lool ba ñu ngi ko jël di ko rawale bokk ci li ñu soxna si wax léegi. soxna si maa ngi lay nuyuwaat bu baax di la siyaar bàyyi nañu wala bàyyeegun. bàyyiwuñu de ba léegi ñu ngi ci yëpp yi dafa gën a métti. loolu doy na waar di maanaam dañoo xaw a bari wala. bari nañ lool kay lu ëpp juróomi oto. waaw ak juróomi oto yu ndaw yu def ay Baye Fall. maanaam mooy Baye Fall yi. te li ci gën a doy waar fi mu toll nii. waaw ay xale yu tuuti lañ jàpp di leen dóor. loolu doy na waar. waaye sànnente yu xamul dara. sànnente xeer moom sànnente xeer bàyyi nañ ko sànnente xeer bi. déedéet. ñi ngi sànnente xeer ba léegi. ñu ngi sànnante ba léegi xanaa wuñu police wala gendarmerie foofu noonu ñu ñëw réagir ñu intervenir. woo nañ leen ñu ni ñoom seen yoon nekku ci duñu intervenir. waaw. loolu doy na waar kon yéen a ko déggandoo kon baax na yow loo ci xamaat rek nga baax ñu ko. yéen a ko déggandoo kon mbokk auditeurs yi dégg ngeen soxna si li mu wax ne na woo nañu waa police duñu intervenir kon mbokk kilifa yi daa Baye Fall yi bu ñu yëgee li xew ne kon lenn ci seen ndaw yi ngeen yebal ña ngay jàppante kon nee ñu fële ca boori corniche su Belel
ak ñàkk déggoo nag moo tax seen digganteeg lenn ci ñi ñu bëggoon a teg ci aw yoon ci ndigalul sëñ bi te ñoom daal ñu xëy na déggoowuñ ci ay wax ba jur daal coow fi mu ne nii foofe